محمد أرسله الإله وبين الله خين ركفناه ضريبنا ما يعيسم بيتنا الله لا إله إلا الله محمد أرسله الإله وبين الله خين ركفناه ضريبنا ما يعيسم بيتنا dama ko bëgg a def mooy ñu waxal di ngeen ma aw allahu la ilaha illallah wala lay muhammadun arsalahu ubaydullah khayna fanna banay kuna ma suma pete o ma dégg allahu la ilaha illallah e ko so muhammadun arsalahu sagal la mata sagal kala mo le mata wata ya isalo gide bi iznillah ila bagate nyo ni ñor ma ko la ko ki jaga ba fu ba de be dana yura ma ya isalo
jërëjëf sa bis bi maa ngi ñaan bu fa kenn xiif jërëjëf bu kenn mer ba am ku ñu dóor liif jërëjëf bu kenn mar na ren gën a neex fuuf danay bu naa ma yaay sama